astaghfirullah alazim wa atub ilayhi wa huwa jalla ghafiru dhunub aya latifu ya khabiru ya alim. béréb la nag boo xam ne wundu na lu bari képp koo xam ne ab jullit nga rawatina am murit bu toogee ci barab bii war naa am yëg-yëg ci ne ba ñu fi indi sëriñ bi ak léegi sore na lool ci yat te ba tey jii ñëw fi yombewul noonu fii coobareem indiwu ko foofu bokk na ci li ñu wax ñoom ba ñu fi indi bëgg nit ñi influence bu am ci nit ñi jeex moo ko yóbboon Gabon moo ko yóbboon Gànnaar waaye moo ko indiwoon fii Thiel bi ñu demee ba gis ne dañ réew mi it nañ tànn foo xam ne làqu na ruqi na dem fa jafe ñu xelal leen ci yéen ngir booba jafe ji jéggi na dayoo amul ndox amutu yoon waaye làqu na làqu boo xam ne kenn mën tëb ñëw yéemuñ ñu tekki ay tënk yu bari yoo xam ne ku bëggoon a seet sëriñ bi faaw nga jaar ci tënk yooyu door a ñëw kon buñ fi dajee tey tabaxal fi yàlla am néeg defar berebu soxna si defar sëñ Tuubaa këram taalibe yi di fi daje di tudd yàlla di jaamu yàlla loolu ndamul sëñ Tuubaa ما نلنا حسن الختام بالأسامي الحسنى وآله وصحبه ما نلنا حسن الختام بالأسامي الحسنى